jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Bassy TV ñu dikk ak yéen ci tënku xibaar bi ñu commencé ko ci ab xew-xew bu doy waar daal di xew ca mardi bi ñu génn ca Mbaar tubaab foofee nag ab xew-xew bu doy waar daan na fay xew mu nekk ci arrondissement bu Kër Momar Sarr koo xam ni ab sàmmkat la ñu koy woowee ci turu DS moom mi nag daal la ñu génn ni dafa bëggoon a violer maanaam àgg ci kaw ab jigéen soo xam ni d'accord woon ak moom waaye itam bëggoon a jël li nga xam ne moo di bakkanam ku jigéen kookee nag mu bëggoon àgg ci kawam du kenn ku dul rek soxna sa magam bu góor waaye nag moom mi daal ginnaaw bi nga xamee ni moom mooy victime bi daan nay am ay gaañu-gaañu yu méttee métti ginnaaw boo xam nag jamono ji ma nga ci hôpital kon Amadou Sakhir Mbaye bu Louga loolu yi di xibaar yoo xam ne l'Observateur moom moo ko xamle ginnaaw bi nga xam daal li nga xam journal daal na koy xam nag nee na mbir mi ngi demee ci ginnaaw bi nga xamee ne CS nekk grand frère bi daan nay absenté woon ci benn jamono bu gàtt rek demoon ci li nga xam moo di ville daal di bàyyi woon nag soxnaam ci kër gi rek ak ki nga xam ne moo di rakam bi nag ginnaaw ci la profité rek ci boobu la occasion daal di ñëw nag moom mi di wuyoo ci turu DS daal di dugg ci néeg bi nga xam ne nag mooy nekk soxna si aussi daal di nag jéem a àgg ci kawam waaye nag ginnaaw bi nga xamee ne soxna si dafa bañ rek daal di nag jëfandikoo li nga xam ne moo di ngàndaay daal di koy dóor ba daal di koy gaañ daal moo di amee ay gaañu-gaañ yu métti métti ci fi nga xam ne nag moo di ci bopp bi ak ci ginnaaw gi ak ci loxo yi ci ginnaaw ba nag bi nga xamee ne soxna si daal dinay gaañu yu méttee métti yi nga xam ne sax daal deret ji daal di koy wër fu nekk moom mi nag ginnaaw ba dama daal di yuuxu nag ci la village waa village yëpp daal di ñëw ci jamono jooju nag ki nga xam ne moo di agresseur moo def boobu leen bi daal dafa dem rek daal di dëppaat ndànk rek dem tëdd ci li nga xam ni moo di néegam mel ni daal dara xewul ginnaaw bi nga xam ne nag daan nañuy alerter brigade de gendarmerie di Kër Momar Sarr ñoom ñi nag ñu daal di ñëw daal di jàpp enquête ci ginnaaw ba ci lañ tegee loxo gi nga xam ne moo di premier suspect bi moom mii nag jamono ji mi nga ak garde à vue ñu daal di koy defeere ca parquet de Louga vendredi bi ñu génn dinañ ko diglu lundi ki koy diglu nag du kenn ko dul le juge d'instruction. mbirum Bernard Toli di patron bu Lamantin Beach Hotel moom mi nag ba tey mi ngi topp ay démarches am ngir récupérer xaalis boo xam ne dañ ko ameel moom mi nag daal jamono ji kon ñi ngi demandé ngir ñu jaay ab terrain boo xam ne Luc Nicolaï moom moo ko moom terrain boobee nekk ca domaine de Caparis nekk ca domaine de Caparis moom mi nag dinañ ko jaay le 20 février lañ ko bëgg a jaay le tribunal de Mbour moom mi moo fixé ab prix bu toll ci 59,87 millions de francs CFA loolu yi nag mu ngi tukkee ci ab mbir moo xam ni condamnation bu ñu amaloon ci kaw Luc Nicolaï en 2007 mu nekkoon 5 ans de prison yoo xam ne benn at bi lay tëdd li ci des mu war ko tëdd li ci des war a nekk sursis moom mi nag mu waroon a fay tamit dool ci 300 millions de francs CFA kii nga xam ne moo di Bernard Toli ginnaaw lu ñeel mbirum drogue boo xam ne dañ ko dugaloon ci ay bureau ki nga xam ni moo di Bernard Toli kon loolu daal moo tax nag kon moom ñu koy fayee ko boobule mbir ba tey dañuy ñëw ci mbirum ki nga xam ni moo nekkoon soxna ci Bass Thioung moom mii nag daal daan nay wax ni balaa yàgg dara rek dina am li nga xam ni moo di borom kër waaye sax ab ñetteel lay doon waaye nag depuis mu def annonce boobu ba tey daal loolu nag nekk loo xam ne nag tuwaal bi ñëpp ci la ñuy wax ginnaaw bi nga xamee ni nit ñi ngi félicité ki nga xam ne moo di Bass Thioung di ko ñaanal sëy bi mu dugg mu am ci barkeeg yooyu ki nga xam ni moo di soxnaam moom mi tamit daal mi ngi annoncé ci compte TikTok am ci compte Snapchat am di wax ni moom mi tamit daal dafay waaj a am borom kër waaye sax dafay nekk kon li nga xam ne moo di ñetteel loolu nag kon tax ñëpp daal di wax ni kon day wane ni rek tourné nañ li nga xam ne moo di la page ci digganteem ak ki nga xam ne kon moo di Bass Thioung ginnaaw bi nga xam ni Bass Thioung moom daal nay am beneen soxna waaye moom mi tamit daal mu daal di annoncé ni kon dafay am beneen borom kër te ñetteel lay daal di doon. chef d'état du Sénégal Bassirou Diomaye Faye daal di nay wax ni daal mi ngi am ak jaaxle lool ci coow li nga xam ni moo xew ci diggante République démocratique du Congo ak li nga xam ni moo di Rwanda. ci fi nga xam ni moo di République démocratique du Congo ak ci Rwanda rawatina ca Goma nekk ca Rwanda nekk ca Congo mouvement bii di M23 nga xam ne armée rwandaise bi ñoom ñoo leen di jàppale jamono jii nag ay mbir yu doy waar mi ngi fay xew ci ay jàppante yu métti waaye njiitu réew bu Sénégal nag mi ngi sàkku daal ngir dox jàmm ci boobu lépp diggante ba sax wax nañ daal wax nag ñaari président yooyu yëpp mu ni nag am na ab entretien téléphone ak ñaari président yi yëpp di Paul Kagame ak Félix Tshisekedi ci mbir mi nga xam ni nag xew na ci seen dëkk boobee di nag maanaam bët gànnaar bu RDC mun nag daal bëgg naa nag daal di xam bu baax a baax naka la mbir yi di demee yooyu lay événement waaye tamit waxtaan ak ñaari dirigeant yooyu yëpp ngir xool daal yan bunt la ñu mën a jaar ngir amal li nga xam ne moo di ab waxtaan boo xam ne dafay tax ñu am juboo wala ak jàmmoo goo xam ni jàmmoo gu yàgg lay doon ci boobu lépp gox
président de la République Bassirou Diomaye Faye loolu yi mi ngi ko xamle ci ab compte Twitter am di xam ne daal kon mi ngi dox ci lépp lu man ngir ñaari dëkk yooyee jàmm daal fi dellusiwaat muy République démocratique du Congo ak fi nga xam ne moo di Rwanda. famille bu premier ministre Ousmane Sonko am mbir mu doy waar daal dinay dal ci seen kaw ñoom ñii ñu ngi dëkk ca quartier HLM Nima ca Ziguinchor dimanche bi ñu génn nag daal dund nañ ab bis bu metti lool nit koo xam ne moo dugg ca kër gi daal commencé nag di saaga ak di leen menacer. ba nga xam ni ginnaaw ba sax dëkkandoo yi ñoom ñoo daal di ñëw daal ngir nag daal di leen di jàppale ba nga xam ne police daal dinay ñëw mbir nag ki nga xam nag moo def loolu nag daal dinay daw avant lu jiitu sax ñi nga xam ne ñoo di force de sécurité di ñëw ba tey ñi nga xam ne daal ginnaaw mbir boobee nag ni mu demee de leen lu dul rek waaye nag ginnaaw ba tamit daal dañ koy jàpp ñu ngi ko jàppee ca Bignona mu nekkoon ci ab 4x4 double cabine boo xam ne entreprise bi di Ecotra ñoom ñoo ko moom. ci loolu nag daal ci ak fàttali ñi ngi wax ni kon moom mi ginnaaw bi nga xamee ne dafa ñëw ci kër googee ngir daal leen di agressé moom mi nag mu ngi wuyoo ci turu A Ndiaye ay atam toll ci 31 ans mu dëkk ca dëkk bu ñu naan Jekkeen Olof ca département d'Oussouye nekk ingénieur informatique ci ab société bi nga boo xam ne homme d'affaires bii di wuyoo ci turu Abdoulaye Sylla nekk ab député nekk PDG Ecotra moom moo ko moom. A Ndiaye nag dëkk na ca quartier Grand Yoff ca Ziguinchor. ba tey l'observateur mi nga xam moom Andiaye ginnaaw bi nga xam ne dafa ñëw ci otoom daal di gaare daal di ñëw nag ci boutique bi commencé sax maanaam nag di jote ak ki nga xam ne moo di borom boutique bi nga xam ne dafa jàppoon ni boutique boobee daal way juru Ousmane Sonko bu jigéen moom moo ko moom loolu yi nag dara dul borom boutique bi moom moo ko xamle ci ginnaaw ba kon daal ci la bàyyee nag ba gis ni rek bunt bi leer na mu daal di dugg ndax ki nga xam ne moo di visile bi doon faral di toog ci bunt bi di filtrer li nga xam ne moo dugg yee génn yi dafa nekkatul woon loolu kon moo tax mu daal di mënoon a dugg ci biir kër gi nag ba mën a dal ci kaw ki nga xam ne ñoo di njabootu Ousmane Sonko waaye nag tegu ko ci lenn rek lu dul ni dafa jàpp ni kon ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moom moo daaneel boobu la entreprise am kon moom mii jamono ji daal nañ koy teg loxo moom mi nga xam ne moo def boobu la mbir. ca Espagne ay partisans yu Farba Ngom daal nañ ñu dajaloo amal ab manifestation di wane daal injustice wala ñàkk ànd goo xam ne ci mbir yi nga xam dañ koy teg Farba Ngom loolu nag nekk loo xam ne depuis bu yàgg ba léegi fu nekk ci àdduna bi ñu ngi fiy amal ay manifestation ngir wane seen ñàkk ànd ci injustice bi nga xam ne jàpp na ni dañ koy teg député bii di wuyoo ci turu Mouhamadou Ngom ñu gën koo xam ci Farba Ngom wala sax ex député bii di Farba Ngom. Concert des légendes di hip hop vendredi dernier bi ñu génn ci Grand Théâtre am na mbir nag mu fa xew ki nga xam ne moo di maire de Dakar Barthélémy Dias Bilal Diatta nag dafa am ay kàddu yu mu yëkkati di ko xamle daal. nee na yuuxoo gi nga xam ne dañ ko doon yuuxoo ñenn ci waa Pastef loolu li du lenn lu dul rek ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias moom moo yabaloon ay nit ngir ñu def ko moom bi daal mi nga xam ne ni dama ñëwoon daal ci concert bi waaye nag naru ma woon a sax ñëw waaye nag ci jamono mujj bi daal ci laa jot ay information que ni Barthélémy Dias dafa jënd ay ticket yu bari ngir daal remplir ci salle bi ay nit yoo xam ni dañuy yuuxoo responsable yu Pastef yi te man nag bëgguma daal di gis nit ñi nga xam ne dañoo bokk ci projet bi ñu leen di yuuxaloo wala ñu leen di humilier Bilal Diatta nag mi ngi métti lu lool leen ci li nga xam ni ay mbokki partem daal nañ koy def ndax daal dañoo jël yenn responsable bu ko teg ci kawam mu ne ñun nag dañoo war a soppeeku ci li nga xam noonu la ñuy doxalee moom mi di maire bu kër la maire de Kër Massar Sud moom moo ko xamle mun nag daal dañoo war a nekk ay nit yoo xam dañuy jàppalante ci suñu biir waaye nag malheureusement defuñu loolu. mu ni am na ay nit yoo xam ne dañuy profité ci mbir yu mel nii amee ñoo xam ne Pastef la ñu bokk ngir dal ci kaw ñenn ñoo xam seen ay camarades lañ mu ni bu yàggul dara rek Abass Fall la woon après Abass Fall bi lépp Souleye Diop la woon tey man mii di Bilal Diatta la. famille personnes yi nga xam ne ñoo décédé ci événement yi nga xam ne moom la ñu génn entre 2021 ba 2024 ku ci nekk ci ñoom da nga jot ab enveloppe bu toll ci 10 millions de francs CFA annonce bi nag ñu ngi ko defoon vendredi bi ñu génn. le ministre Maymouna Dieye moom moo ko defoon di wax ne daal kon ku ci nekk di nga jot loolu waaye ginnaaw bi nga xamee ne invité nañ ko ci grande jury de dimanche 2 février président du groupe parlementaire de Pastef daan nay jàpp ne daal somme boobee di 10 millions moom mi nga xam ne moo di Ayib Daffé ñu daal koy jox famille yi nga xam ñooy famille victime yi neen nag daal ab mesure bi équitable la boo xam ne gouvernement bi daan na koy jël mu ne nag bu fekkoon gouvernement bi daal am na ay moyens finance publique yoo xam nag dina ko mën a may mu joxe lu ëpp dina joxe lu ëpp mu ne ñi nga xam ne tamit ñooy les ex-détenus nga xam dañ leen emprisonné woon ci lu dul jaarul yoon ñenn ñàkk sax seen ay liggéey mu ne xalaat naa ni nag 500 000 francs yi leen jox daal du lu bari mais lu symbolique la maanaam daal mbir la moo xam ne nag am na lu mu tekki am na lu muy wane juste que ne état bi bëgg naa jël ay responsabilités am loolu kon
mooy li nga xam ne moom la xamee. ba tey ministre de la famille daal nay xam le ni 79 personnes la ñu identifié ci ñi nga xam ne dañ leen a rey ak 2172 arrestations yoo xam ne amul benn fondement ci diggante 2021 ba 2024 loolu kon daal la ñu wax ni ñoom moom la ñu compté gun. ba tey ki nga xam ne moo di Mimi Touré daan na yëkkati ay kàddu mun nag daal ñi nga xam ne dañoo faatu te xeex démocratie réew mi rek tax ñu faatu dañ leen war a respecté loolu di ay mbir yoo xam ne Aminata Touré moom mii daal dafa jàpp ne mooy li mu gëm mun nag amul benn daal indemnité boo xam ne mën nañ leen koo jox nag mu nekk loo xam ne dina effacer douleur bi nga xam ni moom la yaay joo xam ne ñàkk na doomam di dund loolu nag di ay kàddu yoo xam ni xam ne na ko ci page Facebook am waaye nag moom mi ba tey daal mi ngi xam le ni loolu lu symbolique la tey luy wane ni état pare na pour jël ay responsabilités am la kon kàddu yooyu la Aminata Touré xam la moom tamit ci mbir mi nga xam ni xewoon na ci mars 2021 ba 2024 bi ca jamono ji état bu Sénégal daal di jël ay responsabilités am ngir jël koppar daal di koy jox ñi nga xam ne ñoom ñoo amee woon ay gaañu-gaañu ci yooyu leen mbir di leen jaajëfal baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz SN TV di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen jëf.